xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoul Mbow di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal démb ci manifestation bi nga xam ne waa FDR dañ ko daan amal ci réewu Sénégal kookee yëkkati woon na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax a baax waa gouvernement bu bees bu daal di nekk ci bopp réew mi si li ni mel kii di Abdoul Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi dañoo bëgg a gouverner état bu Sénégal ak seen parti état bii di Pastef ne li ni mel nag moom moo sabab actuellement ñu daal di téye ay nit ñu bëri daal di leen di def ay détenus politique daal di leen di tëj ci kaso bi ne ci détenus politique yooyee mën na cee daal di lim Farba Ngom Lat Diop Soye Diagne ak ñëpp ñi nga xam ne dañ leen a daal di téye daal di leen di tëj illégalement ci réewu Sénégal waaye tamit ne waa parti bii di Pastef dañ fa bëgg a daal di samp aku parti état moom moo sabab léegi ñuy faagaagal journaliste yi bëgg a daal di faat par la force liberté d'expression ne li ni mel nag moom moo war a sabab askanu réewu Sénégal daal di fexe ba ci élection 2029 yi ñu daal di nama amal ci réewu Sénégal sénégalais yi daal di fexe ñu daal di fiy sampaat beneen alternance si bi nga xam ne kullu sénégalais di nga daal di gis sa bopp ci réewu Sénégal bañ a daal di mel ni waa parti bi di Pastef bi nga xam ne ñooñee dañoo bëgg seen militant ak seeni sympathisant daal di nekk ci boppu réew mi di nguuru ak rummandaat kàddu yi ni mel la kii di Abdoul Mbow daal di yëkkati démb ci manifestation bi nga xam ne moom la waa FDR di naan amal ci réewu Sénégal ngir jéem a daal di jàmmaaloog régime bu bees bu daal di nekk ci boppu réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.